xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bi ñu leen nuyoo comme ni ñu ko daan defee saa su ne exclusif mbirum Ndiaga Seck lan la Ndiaga Seck wax ci Ousmane Sonko. Seneweb day daan nay xam as tuut ci confidence yi nga xam ne Ndiaga Seck daan na koy def ci digganteem ak Ousmane Sonko bu ñu sukkandikoo ci source yi nga xam ne daan nañ koy am. homme politique bi am 51 ans daan nay confier que ni nag xaritam bii di Ousmane Sonko day xamul woon dëgg-dëgg nag lan mooy orientation sexuelle am xamul woon li muy dund ci mbirum borom ñaari tur yi mu ni il ne savait rien de ma vie privée a-t-il déclaré en wolof. ñu defeere woon ko alterné ci suba gi par le commissariat urbain de Linguère pour acte contre nature. Ndiaga Seck a été inculpé puis placé sous mandat de dépôt par le juge d'instruction de Louga. Ndiaga Seck nag ba tey ci loolu yi beneen article bu Seneweb bindaat di wax ci moom muy wax ci dem yi nga xam ne dem na ko Mbàkke. Ndiaga Seck day def na kon guddeem bu njëkk ca prison bu Louga ñaar koy jàppoon àjjuma ginnaaw ba ñu placé ko sous mandat de dépôt alterné bi pour acte contre nature face aux enquêteurs du commissariat de Linguère nag daan nay xam ne ni am na ay relation intime ak yeneen góor par le passé mais nag xam ne ni nag daal moom mii dafa wanoon ginnaaw mbir mi bu yàgg ba léegi. mu ni et comme pour convaincre les policiers il a ajouté selon Libération saa yu demee Màkka nag loolu yi day mooy ñaanoon yàlla ngir mu génne ko ci boobeele mbir moo ko doon yóbbu Màkka. D'après le compte rendu de son audition au commissariat de Linguère relayé par Seneweb, Ndiaga Seck daan nay déclaré s'être rendu 3 reprises au lieu saint lors de ses face à face avec les enquêteurs. La quinquagénaire daan nay révélé nag daal daan nay plongé ci am monde de l'homosexualité à la fin de ses études universitaires entre 1998 ba 99 ginnaaw ba nag mu daa tourné définitivement la page des années plus tard ci loolu yi kon moo tax moom mii day mu doon dem ca Màkka ngir nag daal di ñaan saa borom bi jéggalu ko ci mbir moomee nga xam ni moom la doon def te biñ koy jàpp sax doon na waat ngir demaat fële nga xam ni moo di Makkatal Mukarrama. abonné leen activé cloche de notification bi tey vidéo bi jërë ngeen jëf.